M28 News. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. bokki jullit yi li nu fi doon waxtaane àjjuma ji ñu génn ci xutba bi jëm ci loi boobu war a tere wala teengal mbon gu réy googu di ak ngóor jigéen. xam ngeen ne àllarba ji ñu génn bokki jullit yi ko doon togg déposé nañ ko assemblée nationale. kon duma ci dikkaat lu yaatu, damay fàttali rek li ma waxoon muy ginnaaw déposé nañ ko te député ñun lañ fa nekkal, réew mi sunum réew la, li nu bëgg te sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal nu ko, sunu borom subhanahu wa taala wax nu ko, loolu la nu war a def, loolu la nu war a dénk, loolu la nu war a ñaax ñooñu ñu teewal ca pencum ndaw réew ma ngir ñaax leen ñu voté loi boobu, ndax ak jaamu yàlla la bu rëy rëy rëy. kon nag mi ngi noonu ci seeni loxo yéen population yi, yéen ñi nga xam ne yéen a moom réew mi, képp ku fi am nguur wala kàttan wala lu mën a doxal ci pouvoir yéen a ko ko jox. kon nag su fekkente ne ndigalul suñu borom lii yitteel nañu ñun jullit ñi, nañu ci taxaw ba yitte jooju wéy ci Sénégal. te kenn ku ne ni ma ko waxe woon, war ngaa mën a woo député yi nga xam ne dégg nañ seeni tur ci ne ñi ngi jàppale loi bi, ndokkeel leen. man mi tàmbali naa koo def, di yónnee ay message ñi ma ci xam yor seeni numéro di leen ndokkeel ci jëf ju réy yi ñu jëf. député yi nga xam ne waxaguñ dara nañ leen di woo message ngir ñaax leen ci, encouragé leen ñu voté loi bi. député yi nga xam ne wóor nañu ne ñoom danoo contre loi bi, dañuy jàppale ak ngóor jigéen, ñu wan leen ginnaaw. ëllëg ak si biir liste buñ bokk sax nañ ko fa wàcc ne yàq bu forox. bokki jullit yi, sunu kàddu tey mi ngi jëm ci li nga xam ne moo xewoon ci 22 ak 23 décembre bi, muy àllarba ak alxames, te Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te dëgëral ko, woote woon ko fee ci Touba mu di bisub zikrullah. bis boobu de jàll na ci jàmm, muy bis boo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa nga ko àndoon ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. te xam ngeen ne zikr, tudd yàlla, yàlla ngi wax ci alquranul karim, ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. te Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu jàngal nañu ci masalikul jinaan ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. def zikr, tudd yàlla, fàttaliku yàlla, amul lu ko gën ci luy génn ci làmmiñu ab jullit. mu waxaat ci masalikul jinaan ne wa afdalul aqwali fil marami ka kalimata shahadatul islaami. li gën ci kàddu làmmiñ di ko tudd di ko génne mooy baatu laa ilaha illallah. bokk yi, kon Cheikh Mouhamadou Mountakha juumul bi mu wootee bis bu mel noonu. te zikkar bokk na ci li dundal xol, di dundal roox, ndax doomu aadama yaram la ak roox. yaram yi ni mu soxlaa lekk ak naan ak payteef yi ci àdduna, noonu la roox gi soxlaa lu koy dundal moom it ci tudd yàlla, ci wax ju baax, ci màggal sunu borom subhanahu wa taala. te ci loolu njàngum xasida day dugg ci loolu, ndax xasida yi, rawatina xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Khadim, mi ngi jëm rek ci tudd yàlla, ci sant ko, ci màggal ko, ci jéggalu ko, ci ñaan. nga xam ngeen ne ñaan bokk na ci di gën a rëy ci jaamu yàlla, ndax
ab jullit su ko defee day mel ne mi ngi toroxlu ci kanam sunu borom subhanahu wa taala ak màggam di sàkku ci moom mi nga xam ne moom rekk mooy maye. kon xaside yi itam loolu rek la feese dell. kon su ngeen fàttali ko moom it bisu xaside yi mu woote woon ci weeru ut su ma juumul moom it ci loolu rek la dugg. kon nag muy bis yoo xam ne dafa mel ne sëriñ bi dafa bëgg ñu nàmmaat sunu ruux nàmmaat ko delloo ko sunu borom subhanahu wa taala. ndax àdduna bi àdduna matérialisme la. ñun ñëpp dañuy daw wuti matériel wuti alal di sonn léeg-léeg te loolu lépp ci yaram wi rek la jëm waaye léeg-léeg dañuy fàtte ne ruux moom doomu aadama ànd te moom it dafa soxla di ko nàmmaat saa su nekk ngir muy gën a sell ngir mu mën a jot leeri sunu borom subhanahu wa taala. kon sëriñ bi bis yooyu mu woote wërta jàll rek mu neex ci ñun ñu yéem ko ñaan màggal sunu borom waaye mu jàll ñu dellu ci leneen laf loolu déedéet. sëriñ bi dafa am njàngale mum ñu bëgg a jox, dafa am ab message ab bataaxal bum ñu yónnee ci woote boobu ak acte yooyu muy posé, jéego yooyu muy dox. te loolu kat yàgg na koo def, yàgg nañoo yónnee ay bataaxal ngir wan ñu aw yoon. su ngeen fàttalikoo bi muy sob di toog rek la woote woo ñu gën a yitte woo xam-xam ba taxawal projet bu mag bee mu taxawal Touba di complexe Cheikh Ahmadul Khadim di barabu xam-xam nga xam ne li mu ci bëgg su ko amee gën a dimbale réew mi ci defar jikko yi, defaraat jikko yi, génn fi ak mbon, te loolu lépp amee ko ci njàngum alxuraan, njàngum diine ak yaatal ko ba ñëpp jot ci. waaye barab boobu, barabu xam-xam boobu itam dana dimbale waa réew mi, dana dimbale réew mi ci suñu wàllu développement, ndax yeneen xam-xam yañ fay jàng jëm ci mbiri àdduna ak i métier. kon nag muy projet bu mag boo xam ne moom it dañu ciy jàngalaat di ñu ci wan wu yoon ngir ñu gën a yittewoo xam-xam, ndax xam-xam kat mooy baasul lislaam, ndax baat bi njëkk a wàcc ci alxuraanul karim mooy iqra, jàngal. kon sëriñ bi daf ñoo wan wu yoon ngir ñu gën a yittewoo xam-xam. maay profité ci wax ji itam ci kàddu yi ngir ñaaxaat sama bopp ak sama mbokki jullit yi ngir képp ku defutoon ci liggéey boobu nga def ci sa alal te yàlla tax, ndax dërëm boo ci def kat ku fa jàngi aw araf rek tuyaaba ji ak yiw wa foo mën di nekk ba barzaq dana la fay fekk. kon ku ci defagut na nga ci def sa alal, ku ci defoon sa alal it na nga dolli xam ne ay milliards yu baree bari moo koy def, te sëñ bi su ci amee li mu bëgg ñun itam liñ ci yéene mooy mu sottal ko, ubbi ko, fekke njariñam. loolu lañ ci yéene ñun ñëpp. kon kenn ku ne war nga cee defaat ci. bokki jullit yi, ci fàttali yooyu itam muy jéego ak jëf yi sëriñ bi teg ngir di ñu jàngal ak di ñu lancer message, bokk na ci li nga xam ne itam moo jëm ci nàmmaat sunu tawxiid, nàmmaat sunu pas-pas, ndax pas-pas mooy jalbeelu diine. te qul huwa allahu ahad la sunu boroom wax, allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. loolu Sëriñ Muntaxa daf koy jëmmal saa su nekk di ñu ko fàttali. ñu war di dolli li ñuy wéetal sunu boroom, sax ci dàkk, dolli sunu pas-pas ci sunu boroom subhanahu wa taala, ndax kat bari na wax yu muy wax ak jëf yu muy jëf ci loolu rek la jëm ngir nàmmaat sunu pas-pas. su ngeen gisee bi Covid bi ñëwee li mu jëkk a def mooy woote jataayi alxuraan, jàng alxuraan, ñaan sunu boroom subhanahu wa taala, te loolu mooy delloo yàlla li mu moom, ndax lu xew rek sunu boroom subhanahu wa taala moom la. kon ñaan mooy gànnaayu jullit, moom la war a tàmbale ci lu mën a doon. dégg ngeen ko mu naan corona
mbindeefum sunu borom la, sunu borom daf koy doxaloo mission boo xam ne su noppee rek dana ko fi jëli. kon loolu tawxiid gënu koo rëy, delloo sunu borom li mu moom gënu koo rëy. dégg ngeen ko itam muy baamu bayitu Sëriñ Tuubaa woowu Cheikh Ahmadou Bamba di ko baamulu: man zanna gayra allahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wadur. képp koo xam ne jàpp nga ne am na kenn wala benn puissance bu mën a jariñ wala lore ku dul sunu borom subhanahu wa taala, da ngay nax sa bopp, ab dof nga. te loolu nag li ma doon wax léegi ci la dugg. ñiy wax ne loi bii di tere ngóor jigéen ci réew mi suñu ko defee réew yu tubaab bi dañuy wan ginnaaw, loolu mooy jàpp ne am na puissance wala ku am doole ku ñu mën a jariñ wala mën ñoo lool ku dul suñu borom. te loolu bokkul ci tawxiid. Cheikh Mouhamadou Mountakha kon loolu itam bokk na ci njàngaleem lu ñuy war di fàttaliku saa su nekk. bokk na ci njàngaleem itam wan ñu jaamu yàlla fi ñu ko war a teg. bi pandémie bi amee xam ngeen ni jumaay Tuubaa bokk na ci àdduna bi wërngal këpp lu néew ci ay jumaa yoo xam ne mësuñoo tëj seeni bunt. jumaay Tuubaa mësta tëj buntam, te Cheikh Mouhamadou Mountakha boole woon na mesure barrière yi ñu digle kër docteur digle ko mu koy jëfe di ko digle, waaye nag mësta nangu ñu tëj barabu jaamu yàlla boobu. loolu lépp dañuy jàngal itam fi ñu war a teg suñu diine ak lu mën a xew. suñ diine moom ak suñ jaamu yàlla dañ ko war a teg ca kanam, dara waruñ te dox suñ diggante ak moom. bokki jullit yi, bokk na ci njàngale yi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak joxañ bi mu ñuy joxañ saa su nekk ci jëfam ak i waxam wàllu xidma. xam ngeen ne xidma ci cosaanu lislaam la bokk. ci sunu borom waxee: inna allaha ishtara min almuminina anfusahum bi amwalihim bi anna lahumul janna. loolu xidma lay junj, ndax sunu borom su moomee sunu jëmm yi moom sunu alal yi, mooy sunu jëmm yi ak sunu alal yi war nañ koy def ci yoonu yàlla, war nañ koy def di ko jariñ jullit ñi, war nañ koy def di ko jariñ sunu communauté, di ko jariñ sunu réew, di ko jariñ àdduna bi yépp ak environnement beeg lépp lu mën a doon. te loolu mooy xidma, mooy nekk au service des autres, nekk au service de l'humanité. loolu mooy xidma. Cheikh Mouhamadou Mountakha saa su nekk ci ay jëfam mu ñuy wan xidma nan lañ ko war a dunde. gis ngeen pandémie boobu ma doon wax muy Covid bi mu tàmbalee rek, bi ñu xamagul sax fu mu jëm ak nu mu war a toll, la génne 200 millions joxe ko ne nañ ko def ci réew mi, dimbalee leen ko ngir ñu xeex jàngoro jooju. daaray alxuraan yi ci dund, way néew doole yi ci dund, taxawal leen mutuelle de santé muy daara yi. ci xidma boobu itam xam ngeen ne bépp projet islamique buñ ko indil ak tariixa bu ña ko indi bokk, mu jël alalam def ci te yàlla tax. xam ngeen ne bu yàggul rek ci mars bii événement yi amoon, ña ca loru ak ña ca blessé, yëkkati na alal ju takku ne nañ leen ko dimbalee. loolu nag mooy xidma, te Cheikhul Khadim jàngale ko, yeesale ko, wax suñu borom jooju subhanahu wa taala: inna allaha ishtara min almuminina anfusahum wa amwalahum. kon nag bokk yi, loolu fàttali yooyu day wane rek ne bis bii ñu génn muy bisu zikrullah ak bis ya ko jiitu ak jëf yi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak wax yi mu wax ci at yi ñu génn bi mu toogee jataayu Cheikhul Khadim bi ba léegi, dafa mel ne daa am lu mu ñuy jàngal, daa am yoon wu mu ñuy joxañ, wu mu ñuy wan, daa am bataaxal bu mu ñu bëgg a yónnee. te bataaxal boobu kat war nañ koo tontu ci ne sami'na wa ata'na. bataaxal boobu sëriñ bi dégg nañ ko, danañ ko jéem a jëfe. loolu rek mooy tax ñu yeyoo su jógee ñu mën a topp ci ginnaawam. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim wa tub 'alayna innaka anta at-tawwabur rahim. rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. اللهم إنك عفو رؤوف رحيم تحب العفو فاعف عنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين.
M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.